bi sifle na diggante Séni Bargny man nag Séni ki mu am dama ka minute Séni Bargny saan mu ngi noonu moom Séni Bargny mu ci quart de finale wala nga ne waa quart de finale lañ tollu Séni Bargny naa la Séni mbërëm équipe nationale la ndax bu yàggul dara la génnoon dem Europe compétir ji moom Séni Bargny saan mu ngi noonu naa la faama nuyu wala Aldemba doomu Bargny bi saan ñu ngi noonu ndeysaan Séni jàppante nañ ñoom ñaar Séni Bargny ñu ngi si ñoom booy bi ëñ na ko mu bañ Séni dafa songal dafa songal Séni wàcc baara buusal arbitre ndeysaan ñu ngi noonu ñoom ñaar Séni teq na ko mu bañ Séni Bargny Séni Bargny donc ci quart de finale yi monsieur l'arbitre puusal ay ka jaraaf xanaa mbar ngoox ci ngoox Séni songal ko bañ Séni Séni ñu xool lu xew booy bi daan ñu xool lu xew waaw daan na Séni booy bi daan na Séni Bargny waaw daan na Séni waaw lii mooy sport Séni ñàkk